nga xamne moy mbass ci mbay fi wa lo santat yalla rek wa wa mo ñaga sa tena ja après photo di moy 4ème sorti ñaga fina 3ème fina wa tara fan nga jël dama jël bisol daru ñuul final ba tay final dama dama daan na dama daan na ci tamat na dama rek ya ki nga xamne moy sambu da ba ci dina wara def wa na wara def na sa ya allah ma sen ba wa bari nañu bari ma dal mom ñaka ñaka japp ko wona ci da daana ko ko bari na wa la la wa bari par ma ni wa bari je baye ko ken tulim ni quoi di ko rebu do di ñu sama ci ko tay ñu ma xam ak ñu ma xam quoi ko ko di ñu wa ko ci di ñaan ko ci ñaan ko jamm ya ko ñu baar ci je quoi sama da may japp ko ba grand ba ba ma na borom ba tu wa ma sen ko a bo na am ni ko na sa ko tay jaay wa ma ngi sa do ba di ñu di ñaan yalla jël la ko di na wa a sa bon sens amen Sambu da bu passu te duñu la fekke ci na am na mossi lo def na mo sa jenda xala contente illa parce que dama gidé bo parce que dama ko mo mo tuwa mo bo mo dama mo blessé dama mo lu dama ci champion quoi wa da def na mo ñu wat ci fetu da la ñu may ma dañ jëte mo final fi quoi ci ko sante yalla bu baa baa quoi on da jora bare ni ci dem mo bare wa illa wallahi ya ñu jël sen yéno rek final wa da ngoy wa ay jé xamantene bu ba wa dañen 6 fois 3 fois la quoi famu da lan lay wax wa ili wa basul wa basar wa amen wa ili wa ili suma wa basul amma sen fay quoi ay di wala ngi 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 ma jaxal bu baa ba quoi wa parce amu da lu lu basul la ili bu amu da lu ili bu quoi fa ay bu la fi la fi ne quoi ñu ñu bayu ci bu ba sant quoi wa di ñaan yalla ma ma ndam acha bon sens ba dem ci waye babakar djoum ngor mang lay beugé sama frère salou sa fatou mala mamadou sa ta espagne siarnala waw waw ne watam ta djossou mang lay beugé waw waw final fi simba ci slok djol zéan fambou da basou lé fambou da jalla tangou ba waye ousmane tour mang lay beugé waaw waaw vambu da basul ndol sen amad ba la seigne borom ker mama lami mang lay beugé waye amad diouf mang lay siaré do mu nday samari ngom wé vambu da ndol sen da na vambu da basul waaw waaw ndol sen da na vambu